dol leen jàmm ci Fàttali TV seen bi nga xam ne moo leen di fàttali seen diine yow mi nga xam ne dañuy doog a dab ñu ngi lay ñaan nga abonné te boo paree bës cloche bi ngir di mën a jot suñu ay notification ci bépp vidéo bu ñu dugal bul fàttee aimer partager wala sax commenter ngir jëmmi diine ji ak Fàttali TV seen biy dab seen bànneex. a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim alhamdulillahi rabbil alamin assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki jullit ñi mbokki taalibe yéen ñi nga xam ne yéen ànd ak ñun ci seen chaîne bi di Fàttali suñu diine TV nga xam ne diine mooy suñu yitte tey ñu dikkaat ak yéen ci naafila ak bis bi te mooy ñeenteelu guddi ci weeru koor. Sëriñ Shuaybu Mbàkke radiyallahu taala anhu nee na képp koo xam ne julli nga ca ñeenti rakka bu te nekk nga jàng ca fatiha benn yoon teg ca qul yaa ayyuhal kaafiruuna ñetti yoon ba saar wa jeex. sëriñ bi nee na ku ko def inchaa allah dees na ko jéggal bakkaaram yépp bala moo jógee fa mu ko doon jullee waaye itam te des na ko di bindal tiyaaba ju toll ni jaamuk yàlla ak junniy at yoo xam ne dañ koo nangu. kon loolu mooy naafila ak ñeenteelu bis bi ak lim làmboo ci ay njëriñ yàlla ñu yàlla defal dégg ak topp te nangu ni suñuy mbooleem jaamu yàlla wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. dol leen jàmm ci Fàttali TV seen bi nga xam ne moo leen di fàttali seen diine yow mi nga xam ne dañuy doog a dab ñu ngi lay ñaan nga abonné te boo paree bës cloche bi ngir di mën a jot suñu ay notification ci bépp vidéo bu ñu dugal bul fàttee aimer partager wala sax commenter ngir jëmmi diine ji ak Fàttali TV seen biy dab seen bànneex.